yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir. mbokk Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen nuyu ci seen émission waxtaan ñu ngi ñaan yàlla na réew mi dal ak jàmm ndox mi fi wàcc barki Demba Njaay yàlla na nekk ndoxum jàmm ak xewal ak sutura waaye li ma ci metti di lu rek mooy ñun ay wis rek lañ gis waaye Kër Massar a ngi ne inondé déjà balaa dara di xew ak wis gisaguñ dara mu inondé ñun fan lañ jëm ci réew muñ ne dañoo avancé réew muñ ne dañ fi def ay projet yoo xamante ne tey jii taw bi bu ñëwee am na fu mu war a dugg mais zéro réew muñ ne en infrastructure yi taxaw na baax na man ban réew lañ ne ah yéen waa Kër Massar di yërëm naa leen maa ngi leen di massawu waaye dara lu waralu ko nag lu dul maire bu bon foo gis ci maire bu bon bu liggéeyut su taw yi commencé rek day feeñ ci moom ci dëkkam maire yëpp la waaye léegi dama assemblée nationale bii ngeen nekkoon lan moo waroon tey ngeen taxaw xool projet de loi bi nga xamante ne tey jii mooy jubli ci mbirum maire yi mais def leen ko lu ngeen fa nekk xuloo nawet baa ngi ñëw de léegi seen cuune fenn ci seen liggéey yéen ci seen maire yi tàmbali na sax ndax wis la def rek Kër Massar fees ñun suñu koñ baa ngi nii ba bi may génn sax dem damaa jéggi ça veut dire que liggéey bu bon ñun moom amuñu maire ñun moom dañoo am maire bu bon lañ am maire boo xamante ne tekkiwul dara ñun fii Géejawaay gi maire yu bon lañ fi fekk ku bon a bon surtout golf gi liggéey fi dara amu fi benn njariñ loolu ngeen war a lijjanti jublu ci maire yi yéen seen délai passé bu yàgg waratu leen su ngeen dee gor waru leen lekkati salaire bi ba seen maire jeexee ba seen mandat jeexee ngeen waroon arrêté lekk salaire bi waaye du ngeen gor maa ko wax man Moustapha Mbaye 313 dese ngeen nekk gor yéen maire yi su ngeen doon gor te ngeen ne askan wi moo leen fa bàyyi salaire bu leen jox rek da ngeen ko war a delloowaat ci askan bi parce que yóbbe ngeen àq askan wi lor ngeen askan wi waaye nag gor dafa jafe nekk gor dafa jafe alal moom xaalis moom pour nit gore ci lu jafe la ci Sénégal fii parce que nag seen su ngeen waxee dëgg seen mandat jeex na yàgg na président maa ngi lay wax jublul ci élection maire yi ñu jëm taxawal leen projet de loi ñu def ko ci transparent def ko ci jub seet ñi mérité ca maire yi ñu teg leen fa xool leen ñi mérité ci maire yi ñu teg leen fa amul parparloo nit ñi ñooy voté ñooy tànn ki ñu bëgg ci seen maire ñu teg ko fa ngala bii yoon ay conseillers yooyu nañ ko dindi teg ko fële man de bis bu ñu jotee ñu dem ci mbirum conseiller xam naa ne moom nañ ma xaar buntu 100 mètres ndax dinaa dem ba jeex pourquoi loolu dafa war a jeex man la ma waxoon sa fële moom laay waxaat fii damay dem candidature maire comme ñëpp comme réew mi ñun ñoo ko bokk ku ci ne am nga ci droit bi ci ñee am di uti candidature noonu laa ci amee droit man Moustapha Mbaye 313 te damay dem comme ñëpp ku mu naqari wala nga am leneen loo ciy def nag nga xaar ma ci bunt bi rek ñu defante ko ëppalewu leen ma fii man mën naa ne kenn ëppalewu ma fii ci Géejawaay lu fi waaye xeex ba mën koo am mën naa koo xeex ba mën koo am xanaa comme xëy na ngeen may ëppale tuuti te loolu sant yàlla ndax nit ñi defe naa yeewu na dootul xaalis moo leen di yóbbu nit ñi du xaalis gis nga Sénégal li fi loru lépp ci maire yi ak député yeeg yenn mbir yi nit ñi ñëw di leen corrompi xaalis la ngeen di koy nangu ngay nangu loo xam ne 5 minutes la wala 10 minutes la nangu loo xamante ne mandat même bu dee mandat la 5 ans la ñu jënd sa voix jënd sa kàddu jënd sa dignité jënd sa daraja bañ leen loolu xool leen ki ngeen amante ne moo leen amal njariñ seen gox ngeen jàppale ko taxawe ko ngeen dimbali ko fal ko fa mu jariñ leen waaye fii loolu c'est erreur bi ma gën a metti ci Sénégal bokk na ci mooy xaalis rek ñenn nit ñi moom ko da ngay dem sax ci nit mu ne la man boo ma joxul du ma mën a dem soo ko woowee sax mu ne est-ce que am nga xaalis mais c'est honteux ñu dem ba ñun loolu moo ñu moom
ana jikko jeeg jikkoy ngor yi ana dignité mu mel ni maay góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna